asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bokki réew mi ñu nekk ci réew mi ak bitim réew seen mbokk di Ahmed Ibn Ousmane Kara Noreyni moo leen di nuyu tey balu ak ñëpp dama waxoon ni fan yi li ko tedd ci bind rek ci lay wax bés bu nekk maanaam jublu woon ci bu ak lakk amee ni pompe yi jóge wa illa bu dee ci kaw gi li ñuy tudde xoddiku li wolof naan xoddiku ca bala ngay lakkle maanaam fekk fi ñax mi nekk nga xam ni bu fa sawara ñëwee man koo taal tàkk-tàkk la mën a egg fu nekk maanaam ngay xoddiku bëgg bu sawara doon ñëw itam du mën a egg si loolu moo koy waral ma bëggoon a leeral tuuti ci diggante ñetti président yi président Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade ak président Macky leeral ci tuuti li leen différencier daanaka li tax may yëkkati kàddu yi muy mbirum góor gi mooy principal bi mbirum góor gi waaw waaye nag ñetti chef d'état yi faw ma leeral ci tuuti ndax président Diouf li ko wutalee ak président Wade président Diouf moom bi mu jàngee ba noppi ba ñëw tàmbali di liggéey dugg ci administration digganteem ak Senghor ba ni mu jiitee réew mi ñaar fukki at yi mu ko jiite yooyu yëpp daanaka mës ta jaar ci ay jafe-jafe ay kasoot yi ay politique yu metti yi Abdoulaye Wade jaar ak yooyu yëpp moom yàlla dogal na jaar yi ci mu nekk nii ba di tedd ba léegi ci teranga yi Serigne Touba waaw ci li ko radiyallahu anhu Serigne Abdoulahat fàggul ci Serigne Touba ba tax na muy tedd ba léegi Abdoulaye Wade itam Serigne Abdou Khadir ak Serigne Saliou dafa am lu ñu ko fàggul ci Serigne Touba moo tax loolu la nit ñëpp war a bàyyi xel li nga xam ne mooy problème politique yi nga xam ne moo ko gàllankoor ak problème justice ak famille ak yëpp dañu koy jël teg ne jël doomi Serigne Touba yi li ñu ko fàggul ci Serigne Touba mu war a faatu ci teranga bu ko defee bu Sénégal yi delloosee seen xel ci loolu rek daanaka fi mu toll duñ ko reproché dara ndax Serigne Touba li mu jàngale mooy mag mooy am raison mag bu xasee doon mag rek léegi dafay am raison bu ko defee nag li nga xam ne moom la Serigne Touba jàngale ci noo bëgg nit ki def la ko da nga koy def noona mag moom boo xasee nekk mag yooyu da lay teggeeku ndax bu dee ab jullita da ngay dem ba egg foo xam ne sax julli ak woor daf lay wàcc noonu la la julli ak woor di la wàccee nag ni nga xam ne yàlla la ko may ci jullit adduna itam fi mu toll ku ko bit Sénégal boo xam ne moo doonoon sa way jur fi mu toll waaw doo def lu dul yërëm ko ak soutenir ko waaw ak dina xamteeg moom noonu la ñuy doxalee ak mag fi mu toll kenn waru ko reproché dara waaw waruñu ko reproché dafa am nu ñu ko war a nu ñu war di comporté woo ak moom devant lui ak attitude yoo xamante ni bi moom la ñu war a amal Sénégal bu góor bi bu jigéen bi bu mag bi bu ndaw bi ñëpp ci yem bu ñu toppee waxi ku tedd ki rek bu ñu waxi ku tedd ki rek waxi ku tedd ki bu ñu ko toppee fi mu toll nii ba noppi xool li ko dal ci wàllu politique ak wàllu justice wàllu yoon bu ñu jëlee yooyu rek maanaam yërëm ko képp la ñuy mën a def loolu moo waral kàddu yi maanaam dafa fu nekk dafa dugg kaso muy ci réew mi ak bitim réew ak daj ci politique bi lu ne avant muy nekk ci pouvoir bi ak ba ni mu ci jógee ak problème politique ak yi mu nekk yëpp yooyu ku ko ci yërëmatul daal war a ko reproché dara président Macky itam moom it ku ne xam na ni xam na politique am na expérience jàmbaar la ci réew mi moom ñi mu ko àndal ñëpp ay jàmbaar lañu dégg nga waaye bu leen fàtte ni mbubbum chef d'état day toll foo xam ni li ñuy wax daalun ak zaalun ci wàllu yi ak ku dul wàllu yi nga xam ne ñaari doomu aadama yi ke am secret bu élevé ak ki ko amul kii 4 lay doon daal 4 la waaye beneen daal bi buñ ci tegee point 700 lay doon xool leen boobu différence noonu la chef d'état di noonu lay soree ak citoyen bi nga xam ne doonul chef d'état waaye bu ñu fàtte ni nag serrure la boo xamante ni bi courant la day vibrer maanaam bu yëngoo chef d'état gi bu vibrer maanaam jikko yi chef d'état mooy ñëw waaw mais dafa am beneen vibreur boo xamante ni bi vibreur humain la waaw boobu bu vibrer maanaam ni nit di doxalee ni nit di raisonner ak ni muy comporté woo ak ni muy ni muy exprimé woon noonu rek lay mën a def loolu itam faw ñu xam ko faw ñu xàmmee chef d'état bi jamono bi muy nekkee chef d'état bi muy nekkee maanaam homme d'état ci attitude ak comportement ak
expression ak action yëpp ak jamono bi muy nekk nit kese simple citoyen yooyu yëpp nag dafa jar di setantal yooyu laa ne woon mënuma ko ñàkk bañ a jàllale góor gi dégg naa ni ñëw na ak yëpp waaye daal ku ko bëgg a mere ci ay façon na nga ko yërëm te xool noo koy soutenir loolu daal mooy li gën a rafet waaw ndax loolu Sëriñ Tuubaa di jàngale wasalaam